coowal acte contre nature ñu teg ci loxo ni ki xibaar yi Seneweb fësal l'homme politique bi di Ndiaga Seck âgé de 51 ans moom nag pour rappel dafa nekkoon ci ab avis de recherche bu daloon ci kawam avis de recherche et d'interpellation bi nga xamante ni commissariat urbain bu Linguère ñoom ñoo ko tegoon ci ndoddam moom nag division des investigations criminelles di DIC moo ko daal di arrêté bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni suñu naataanga yoo nekk ci Seneweb fësal nañ ko Mor Mbaye Cissé donc nag moom acteur politique bi di Amadou Lamine Dia cité nañ ko ci plutôt moom Amadou Lamine Dia moo ko cité woon ci ab enquête bi nga xamante ni ubbi woon nañ ko mu ñeel 22 arrestations de présumés homosexuels foofee ca Jolof plutôt enquêteurs yu police yi nag daal di woon collecté ay preuves concordantes lu ni mel moo taxoon ba ñu sàkk woon ngir ñu daal di koy woo ngir mu ñëw indi ay leeral daal di tamit seetal li nga xamante ni moom moo di deram après le placement sous mandat de dépôt d'une vingtaine de suspects arrêtés comme ni ma ko waxee léegi tey nag teg nañ ko loxo sa jàngat ci bilib mbir. Non, c'est dans le cadre. Tout le monde en parle actuellement. waaw moo tax ma ne la viral sur la toile. xam nga c'est dans le cadre des affaires dites Pape Cheikh Diallo. xam nga affaire Pape Cheikh Diallo depuis boobu ba léegi gis nañu que mu nekk en actualité di dem mais bii dossier puisque bii police la jaare parce que souvent c'est la gendarmerie brigade de recherche moo daan yor moo toppoon dossier bi. parce que du information yi ci amoon yëpp parce que Sénégal yëpp benn moment soo gisee ñëpp calme woon mooy confiance bi ñu am ci procureur Dicko ak Gningue ki nekk brigade des recherches Sénégal yëpp di leen ñaanal di leen féliciter parce que boobu léegi ñu ngi liggéey li ñuy liggéey silencieusement teg ko ci yoon bii nee nañu DIC la atterrir police comme Linguère la jóge yegsi donc comme li ma wax sànq ci la loi sur la présomption d'innocence parce que dañ fi jàpp ay nit ci biir am na ñu jàpp ci phénomène yi. moom ñu ngi ko jàppee à la base de 22 personnes ñu jàppoon ca Jolof ci la amee kenn ko ci tuddoon moo taxoon. l'enquête bi commissariat bu Jolof ñoom ñoo ko yoroon après nag ñoom ñoo émettroon li nga xamante ni moom moo di ab mandat ci moom ngir ku ko gis rek ñu mun leen ko indil moo tax sax ñu ne donte ni DIC fu mu ne nii moo ko teg loxo dañ koy yóbbu foofee nga xamante ni moom moo di Linguère. waaw non xam nga DIC moo ko jël si. parce que dafa am ku ko tudd. ginnaaw ba ñu amee itam ab opposition de sortie du territoire national bu ñu tegoon ci kawam ak avis de recherche. avis yooyu génn na police bi daf ko wane woon na ko parce que ki ñu tudd dañ ko doon accuser boobu ba léegi ci phénomène bi. parce que bi xew-xew bi amee rek dañ ko accuser ba ñëpp ne waru leen ko accuser parce que jàpp gisu leen ko. flagrant délit. gis na way nañ ko. bokk naag ñëpp ñi ngi ci jàpp ni sekk naag ñoom ay xaritoo Djiby Dramé way na ko way wu neex yóbbante moo daan yóbbante Djiby Dramé ci anniversaire Ousmane Sonko parce que ñun anniversaire Ousmane Sonko yi Ndiaga Seck ay kadoom Djiby Dramé moo ko doon jox moo ko way woo xam ne ni way waa ngi nii ñun Sénégal yëpp doomu ndeyu Ndiaga Seck Ousmane Sonko doomu ndeyu Ndiaga Seck Djiby Dramé si moom lañ ko découvrir mais bi xew-xew bi amee xam dañ ci tudd ay kilifa am kilifa yu mu naqari ba ñu dem porter plainte tudd ci ay mbër am ñu mu naqari ba ñu dem porter plainte ba jabaru mbër gis naa mu wax ci wax ju ko naqari ne loolu xaw na tas seen kër ñu tudd ci ay chef de parti politique ñaari chef de parti politique dem plainte seeni famille politique dem def seeni plainte ci phénomène parce que dafa am ku ñu cité woon daat ne ñii nii dañ ci bokk parce que kenn mënul ne délit la nga xaritoog koo xam ne tudd nañ ko ci parce que am na ñu bari ñu ci bett. ñun man bokk naa ci ay daan naa bokk ak plateau ñoo xam ne xaw ma ko woon. man mi sax mën naa bokk yow plateau te du ma la xamal dara. yow Pape Cheikh Diallo sa càmmiñ la. Sénégal yëpp émission yi ëpp ci Sénégal. yaa Pape Cheikh Diallo ko def. bi gën a émission bi gën a neex. bi ñu gën a découvrir Pape Cheikh. bi nit ñi di teg mu répondre Pape Cheikh te Pape Cheikh xamaloo ko woon loolu. mais ñi ci tudd kii dafa taxaw ne dawul génnul bougéwul ñu tudd ko ci Sénégalais yëpp jóg ne du yoon man damaa bokkoon ci ñi doon wax loolu maak Abdou Karim Gueye parce que maak Abdou Karim dañ doon ñaawlu photom bi ñu doon jël ñu ne est-ce que nekkuñu ci def recours politique bëgg ko taqal lii ñëpp la ñu waxoon mais lii nag du ay nit du ay politiciens
du ay liveur du ay chroniqueur police ak DIC ñoo ko tudd ci dossier lii nag xeexum góor jigéen gi nag fii la ñuy xam bu fekkente ne ni ñi ko porté woon tey ba ne dañuy criminaliser loi ba mu jaral leen lu nekk ñuy jubilé te ki ñu ne ci moom ki ñu ci woo ci seen camp la bokk ci seen parti la bokk seen xarit la jege na leen woy na leen ji li mbay mi doy na waa de fii la ñuy xamee ndax dëgg justice parce que xam nga dossier bi on doit surveiller ce dossier yëpp war nañ leen surveiller ci mbir mii ci phénomène bii mais dossier bii la ñu war a gën a surveiller mais comme dafa nekk ci phase enquête présomption d'innocence nañuy respecter présomption d'innocence mais waa ji ñu tudd nii dañ ko ci wax avant lii ñu koy tuddaale ko ak ay homme politique moom demul def plainte xaw ma deful menace. Bah Diakhaté day yàgg na tudd. moom dafa taxaw ne ba ku mel ni Bah Diakhaté biñ coole amee ba tey daf ko doon tudd. waaw non dama ni xam nga Bah Diakhaté dañ ko tëj ndax loolu Cheikh Tidiane Ndao dañ ko tëj ci phénomène ci coow lii ba ñu ne am na wax yu ñuy wax kat est-ce que loolu duñ ko seetaat ñu ñuy dooleel dañ leen tëj Bah Diakhaté daf ci tëdd. Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao daf ci dund injustice bu métti ñëpp seetaan ko Cheikh bokk na ci victime yi nga xam ne ni ci ñu doon xeex góor jigéen dañ ko ci tudd bi ku mu ci tudd ñëpp dañ leen jàpp téye léegi bu dee ñoom ñi ko tuddoon ñii ñëpp dañ leen téye ñuy doog a jàpp kii heure bii bu fekkee li ñuy wax buñ demee ba jusqu'au bout parce que journaliste bind police joxeegul version yegsee guñ acheminé guñ demaguñu mandat de dépôt moo tax pour l'instant ni dañuy respecter présomption d'innocence parce que présomption d'innocence aussi tamit foofu ñu koy respecter. Tout à fait. moo tax c'est très important. Oui. mais dafa am ñaar yoo xam ne dafay am moom it su fekkente ne lii nii dañ ko ci doon tudd parce que après gis nañu ko mu taxaw jaayu ci digg penc mi ci politique assumer politique am assumer ay responsabilités assumer xaritoom ak actuel premier ministre chef de parti Pastef mu assumer ko moom it bu fekkente ne lii am na. dimbaliwul woon bu fekkente ne ni lii am na laa wax. dimbaliwul woon dimbaliwul woon xaritam. non parce que phénomène bi penda di ma wax. xam nga kii bu doon ci télé la dama parce que dama ne ñi bi mu dalee ci seen TV ka mu dama dal ci kawam parce que dama ne munoo yàq kër jàmbur nga xam ni lii xew na nga toog continuer di liggéey. ka mu dal ci seen TV kay bu mu dalee ci kawam sax yow da nga ni bandi la. dama ne parce que. xam nag foofu yow da nga ko condamné te ba tey moom c'est un présumé. non xam nga déglu ma la. fee bi ñoom dañu dem déglu seeni dañu wax génn ba ñu def leen mandat de dépôt xam nga tey képp koo xam ne ni dañ la def test tey la mandat de dépôt man de waxuma dañu génnee mandat de dépôt defal leen test ñu avéré xam nga képp jàpp ñu ci ay nit bàyyiwaat leen ñu ñibbi. kële lan moo tax ñu ni contrôle judiciaire kay li tax ñuy wax ci Pape Birame Bigué contrôle judiciaire bi moo tax parce que nit mënul am contrôle judiciaire ñu ne la da nga def échange ak lii waxu relaxé wuñ ko atte wuñ ko warul dem RTS. mais ñëpp dañ toog di seetaan mu dem RTS di def li ko neex borom RTS defar règlement intérieur te arrêté ci Karim bëgg ci arrêté ñëpp toog di seetaan mais kii ñu ngi koy doog a téye enquête la dig moo woote délégation ñu def am mu ñëw mais kii dañ ko bi ñu tuddee Khalifa Sall dafa jóg dem plainte njabootam jóg dem plainte Malick Gakou dafa jóg dem plainte parce que liste lañ defoon ne leen ñii ñëpp dañ cee bokk. parce que bi dañ ne way nit rek mënul tax ñu ne mais kii diggan parce que test bu lii nii dafa war a dugg ñu testé ñëpp parce que bu dee assez avéré parce que xam nga phénomène bi loolu moo ko indi parce que nee nañu propagation maladie xam nga ba léegi waruñu xeexuñu les propagations la ñuy topp bañ na ko ba ñi amul maladie bi dañ leen libéré donc ñi am maladie bi te propagé ko su fekkente ne ni yegg ak nañ ci étape boobu parce que dossier bi moom il faut que ñëpp génn mobiliser wu jóg surveiller dossier bi parce que ñëpp foofu ñu jóg surveiller dossier bi parce que da nga ne un homme politique ñu ngi doog a jàpp bu avéré bokk xam nga loolu tax dossier bi duroo boo koy traité parce que da nga ne un homme politique. est-ce que loo ma expliquer le fait que xibaar bi viral. gis naa tamit opposition bi ñoom ñëpp di ko partager seen page. parce que homme politique criminalisation de l'homosexuel moo fi teg Pastef. xeexu criminalisation de l'homosexualité moo fi teg Pastef moo tax Pastef am majorité à l'Assemblée moo tax Pastef gagné maire yi moo tax Pastef aussi tamit attaqué Macky Sall song ko attaqué ko moo tax sàmm jikko yi
dem ànd ak parti Pastef ne dañuy xeex homosexualité bu dee koo xam ni dafa créer mouvement jege seen kilifa bokk ci ñi xeex ba ñu yegg si fii bu dee dañ ko cee tudd dañ ko cee woo dossier boobu nañ koy surveiller de très waaye près. Pastef tamit bi mu faloo tamit li ko fal tamit fàttewu ko ndax dem ñëw nañ tamit daal di criminalisation daal de di l'homo- durcir tamit les peines. dem loolu du loi boobu dañu protéger ku tooñ. ah mais ak lu ci munti am dama ne loi boobu. wane nañ ñu ne ànduñu ci ba pare def nañ déggoo ci li ma loolu du def loi nañ ci jéego. loolu du loi boo xam ne day tere ku dénoncer góor jigéen lu Macky ñoom li ñu def Macky kenn defu ko loi bi fi newoon sax a gën boobu parce que boobu dafa am article buy wax ne ni boo dénoncé. mais abu na xam nga ni ñoom buñ defuloon noonu lambaay dina gën a ñaaw parce que boobaa dinaa la xool neexoo ma sax ma tuuma la góor loolu jigéen musul am Sénégal musul am Sénégal Sénégal ku ñu mës a xool musul am Sénégal musuñu fi dàq ji góor jigéen parce que Sénégal dafa régler problème mu góor jigéen Sénégal da koo criminaliser ba pare. mais abu dans ce pays là bi ñu criminaliser li nga xamante ni moo di viol gis nañ fi ay nit yu nga xam ne dañ leen di condamné pour viol yow bàyyi leen. Penda gurum góor jigéen Sénégal da koo régler ba pare ni ko li ci Ousmane Sonko nee na yonent bi lay roy yonent bi moom dane góor jigéen bu xam nga Ousmane Sonko bu dee yonent bi lay roy dëgg la ci moom ci loi bi criminalisation la ñu waroon def parce que yonent bi moom dane góor jigéen dañ ko war a éliminer kuy roy yonent bi ba pare naan da ngay durcir yonent bi durcirul yonent bi durcirul. nee na Sénégal est un pays laïque. dama ne la laïc yonent bi ëpp loolu te dañu bàyyi di takkal laïcité ak laïc nañu bàyyi di takkal laïcité ñii boo waxee ñu refuser la ci laïc criminalisation de l'homosexualité mais ku mën a criminaliser viol bàyyi loo xam ni moo gën a bon même durcissement boo bàyyee góor jigéen nii mu génnaat après day génnaat nekkaat parce que li yàlla wax ne diw bu nekkee góor jigéen nañ ko rey mais suñ borom kenn da koo gën a ëpp yërmande yonent bi kenn da koo gën a baax parce que li tax mu ne kii bu fekkee ne kii leen nañ ko éliminer. en tout cas coowal góor jigéen bi moom. parce que contre nature sax je dirais xam nga dama ni ne acte contre nature ñoom buñ la attee bàyyi la Penda. yoon bi tamit wane nañ ni ñoom amuñu ci xàjj ak seen. Non, parce que dama ne boobu tey xeex- gis nga ñëpp ci dugg seen loxo. déedéet bu tayee nga dégg ñu ne gendarmerie moo teg. xam nga loxo c'est bu subaa parce que nga ni déggalu ma dama ne tàmbalewul Sénégal jógewul ci régime bi jógewul ci leneen sida bu ñuy topp France ay mineur moo indi xeex bi coow li bari gars yi pëtëxlu indi wuñu loi criminalisation de l'homosexualité moo tax Thierno Alassane Sall mi ko refusé voter rek moo nekk ci yoon moo nekk ci dëgg gis nga bëggoon nañ yàq deru Thierno Alassane Sall sax n'a pas passé mun nañu wax Thierno voté wul loi bi partem nangam nag Thierno rek a nekk ci dëgg parce que ci dëggu yàlla la nekk criminalisation lañ waxoon nit ñi te parti bii mouvement bii kii ànd ak moom di nekk ak ñoom parti bi lu ñu am Sénégal ci xeexu criminalisation Touba ak Tivaouane ak ñoom ñëpp dañu dem ne leen criminalisation sàmm jikko yi ñoom ñëpp dañ taxaw ne leen criminalisation tey lépp lu ñu am maire yi gagné élection yëpp lan lañ campagne presque depuis 2020 depuis 2021 2022 affaire criminalisation de l'homosexualité même ñi ci nekk seen biir dañ ne criminalisation la ñu waxoon mais criminalisation nga bàyyi criminalisation sàcckatu nag criminaliser viol criminaliser drogue ba pare taxaw naan la ay criminalisation kii buñ ci def ñu recul ba pare génnee loi di tere ku ko kii ba pare indi loi lanceur d'alerte indi loi accès à l'information te Sénégal dafa am jurisprudence bu leer mbirum homosexualité Sénégal buggu ko. ah mais sëñ Modou Kara keroog sorti bu mu ci def ban jàngat nga ci am. loolu sëñ Modou Kara la engagé. am nga ci commentaire. xam nga déggu lu ma la wax. li ci yàlla yonent bi ëpp sëñ Modou Kara waxu yàlla ak waxu sëñ yonent bi ak yàlla du ma ci xool sëñ Modou Kara. pourquoi ma ko ci xool li yàlla wax laa wax man li yonent bi wax laa wax tamit li yàlla wax la wax li yonent bi déggoo dama ne sëñ Touba jàngale la jàngale te sëñ Touba yonent bi lay topp ak yàlla. Penda sëñ Mountakha dafa signé sëñ Mountakha criminalisation lañ ko jox këyit mu signé. xam nga lu tax mu signé wul c'est parce que sàmm jikko yi bi waa sàmm jikko yi di dem di naxe signé wul c'est parce que dafa lii de dafa signé parce que alxuraan moo wax loolu suñu code de la famille bii lan moo tax ñu ne côté bii ñun jugé wuñu lii topp ñu lii. mais lu tax moom mu war a woote ci enseignement wu sëñ Touba ci li ñeel yërmande. dama ni ci lu ñeel yërmande. ba pare loolu sorti boobu war a mun a jur polémique dans cette affaire. dama ni yonent bi laa wax ak alxuraan karim yonent bi laa wax moo nekk fépp ci kaw ñëpp ak ku mu mën a doon nga sant Si nga sant Mbàkke nga sant Taal yonent bi laa wax. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la tuddee boppam alxuraan la tuddee boppam mooy xaritam ku mu mën a doon ku ne da ngay roy yonent bi nga bëgg yonent bi homosexualité si c'est avéré criminalisation la ñu wax ak ku mu mën a doon nag
ku mu mën a tudd ñu yem foofu noo mën a mel nag ak ñu la mën a topp criminalisation yonent bi nee na góor jigéen rey te moo ëpp yërmande ñëpp moo gën a baax ñëpp moom la ñëpp di roy te ci li mu wax ci alxuraan la ko jëlee magi diine yi fi nekk yëpp loolu la ñu wax su dee Ouganda ay président yoo xam ne ni président yi du ñu ay musulman boobu Trump mi nga xam ne ni liberté fa la ëppee nga xam ne Amérique du ñu lii ñu bañ ko fa nga ne ma ñu ñëw di ma wax fii ay waxu Sénégal di ma tuddal ci affaire di kii wag yooyu ku ne ak sa relation ku ne ak sa xol ku ne ak si ni nga ko gisee mais alxuraan bu taxawee kenn du juger ci kanamu alxuraan bu alxuraan taxawee waxi yonent bi man du ma ci comparer nit. mais ndax coow li tamit jàpp nga ne ci fu ñu jëm échéance yi ñu dëgmal élection locale sax yaa ngi fàttali ni Pastef ci leen fal bokk na ci combat ba ñu yëkkati woon ñeel li nga xamante ni moom moo di borom ñaari tur yi ci ni dañuy criminaliser da nga jàpp ne du ñu mel ci fu ñu jëm élection locale ak yu ñu mel opposition mun nañ cee agrippé wu mu nekk seen bokk seen élément de langage. Penda politisation promesse bi fi teg ñii mooy dañu dugg ci capital religieux yëpp Kaolack Medina Baye Tivaouane fépp Touba campagne bi amoon rajo lañ doon yor ne ku wooteel liste Macky Sall bi góor jigéen yi ngay fal wër jor pétition sàmm jikko yi dem wër fépp def campagne Oustaz Alioune Sall ñëpp nekk ci télé yi Bamba ñuy lakk drapeau yi ñëpp peuple bi yëpp jóg Karim ne li tax Ousmane Sonko ñëw seen programme taxaw bind ni première loi lay def Karim looloo indi mu ne ànd sàmm Sonko criminalisation moo tax ñu daanu ba dégg naa Talla Sylla benn jour mu koy wax ma ne homme politique boo dégg mu naan la ci durcissement loolu tax Thierno Alassane Sall courage am nekk à saluer soo taxaw ne voté wu ma. mais fi ñu jëm laa wax. fi ñu jëm mooy tant que loolu peuple moo ko demandé. parce que l'opposition dama ne même le débat s'en sert déjà comme argument. non dama ne même parce que xam nga lu tax parce que lii lañ leen du bilan lii lañ yàqee seen der. d'accord léegi nag tey ñi doon yàq seen der nag. seen allié lañ ci tudd. politique première politique. après maire Ngor. xaw ma mais adjoint maire Ngor. xaw ma Wakaam. yow xam nga da nga ne ma un homme politique bu am mouvement politique. xam nga yaa ma wax li en tant que journaliste. parce que man en général nit doonu ma woon suivre xaritoo nit ak nit man du ma ci dugg. parce que bi Djiby Dramé di joxe taranga yi ak ndawtal yi. tudd di ko joxeel ndawtal ak ay tarangaam. ci xaritam Ousmane Sonko dama ne mën na nekk ndax Djiby Dramé ci ndawtal ak joxe taranga ak ay jokkalante dama ko ci xam tudd suñu yoon nekku si ñu ngi woon tuumaal en tant que xaritu mais dañu ne mouvement politique ngeen wax la yor soutenir def campagne ànd am ci popp nekk allié léegi xew-xew bi xewee foofu mbirum homosexualité nag segam amul mbokk amul deret amul jege ñaale amul mbokk taalibe amul keneen amul nangam mais lan moo ëpp ay am na si ñoom seen mbokk taalibe dañ leen ci tudd nañ si ay jànkat mais da ngaa gis communiqué bu génn fenn est-ce que moo tax sànq tout à l'heure bu ñu yóbbu ci beneen débat am na ñoo xam dañu soloon ay mbubbu ñëpp xàmmee leen ci yenn yoon yow bari ki dem tuddal nga ma fi ko am suñu télé Malikia bi la génne waaw tam sant ndaw da ngaa gis communiqué génn foofu mu nekk ña mu nekkal ca télé ba ñoo njëkk a génn ne daf leen tooñ daf leen bett bi mu amee fële dañ ne nañ leen ñaanal mais nañ leen ñaanal c'est-à-dire man mën naa d'accord kilifa bu ne mu ne nañ leen ñaanal parce que nit du ci mën nga ci bañ a nekk mu dee ci parce que yërmande yàlla boo tuubee yegg na fa mais ba fi ñuy wax ak yow nii wóoraguñu ni tuub nañu wóoraguñu ni li ñuy bàyyi kii moom phénomène am wóoraguñu ni ndax avéré na. d'accord mais su fekkee avéré gul ñu nekk ci phase enquête bi nañu surveiller dossier bi ñoom aussi tamit ñoo fi dàqoon tuumalaate ñoo tuumaal Macky Sall tuumaal njabootu Macky Sall def ay liste PGA xas nit ñi ànd ak sàmm jikko yi tudd ay nit am na sama benn papa alelo commune am xam nga lu tax mu ñàkk ko 26 ans mooy gagné dañ ne dafa bokk ci liste bi ñu rejeté loi bi ñu dem Taïba Ndiaye mu perte élection. xam nga 26 ans doy na tamit. non mais déggoo ma la 26 ans nga yor ko dëkk boobu mel ni ñu ne mooy exemple dëkk ci Sénégal fépp amul boo mënee liggéey di def résultat amul app. d'accord alors mais phénomène góor jigéen yi lañ dem tuumaal leen yàq ci seen der te ñan ñoo ko doon def. d'accord mooy ñi fi nekkoon régime bii toog
waaw léegi tey phénomène boobu bu fekkee dafa am ku mu bokk ci ñoom ñoo war a njëkk a génn def communiqué ne lii bu fekkente ne daf ci takkee wala mu laale ci ñun dinañ ko condamné nañu génn condamné nañu génn aussi tamit wane ne ni ñoom ça n'a rien à voir nañ def seen communiqué. D'accord alors Abou. ñu mais avancer pour l'instant ni on respecte nañu respecte présomption d'innocence te surveiller dossier bi nag. alors amul xaritu amul jege amul lenn dossier ñun ñëpp a yem ci yoon. d'accord alors ñu avancer wax ci li nga xamante ni ni ñu surveiller te bañ a jël dossier bi nag def ko dossier politique c'est un citoyen parce que ñi ñu téye ñëpp boobu ba léegi ñu ngi leen di traiter comme toutes les personnes. non loolu moom rassure-toi parce que président ne woon na moom ca njëlbéen ba amul sax coonte bu muy teg ci ay dossier loolu moom leer c'est-à-dire non na leer moom na féete leer na nañ boor. ba pare ñun ñëpp ñu jóg mobiliser wu surveiller dossier bi. alors Abou. te ñi ci nekk ñu dem déposer wu ji ngir yàlla wax naa ko ku ci nekk ci télé nekk ci rajo. nga dem jébbal sa nekk ci bopp football demal jébbal sa bopp. nga libéré say xarit libéré say mbokk. libéré say xarit. parce que mbir mi day dem parce que lii immeuble bii dama romb immeuble bii yàlla daanu. fii Wakaam. Ngor. Penda immeuble bu nit fanaan kenn jógul xeex kenn jógul wax mu fanaan mu daanu misaal la. d'accord ñun ñu def taw ba jàng alxuraan gis nga mbir mi ni muy leeree. ñii téléphone ñii ci àdduna kenn xamul woon seen si. fi mu ne nii mbir mi yàlla dafa nekk ci yoon di ko leeral. d'accord alors Abou ku ci nekk ngir yàlla. ci réforme ngir yàlla Penda dañuy ñaan njëkk ñi ci nekk. ñu dem wane seen bopp nañ dem déposer wane seen bopp. sa bëgg-bëgg leer na ñu dem dugg. d'accord parce que tamit ñu ngi tas kër yi. ñu alors ngi tas Abou mbokk yi ñu ngi tas xarit yi. ci lu ñeel li nga xamante ni ñu ngi yàq parti yi. waaw parti bi nga tudd léegi Pastef ci tënk ñoom ñu ngi jëm ci waajal seen bopp ci ab congrès war a nag jëm ci li nga xamante ni moo di falub njiitu